sax alxuraan mooy premier livre Coran. waaw ndax arab yi am nañu ñeenti yonent waaye amuñu téere yu fi des alquran mooy téere bi gën a yéeme ci adduna mën nañ ne téere bu authentique boo xam ne nañ ko bindee woon la mel alquran rek la bu am junne at ak ñeenti téeméer du leneen du beneen téere ci kaw suuf ay Odyssée ak te moom changement de société ak yooyu yëpp Homère yi mu kii woon yëpp lu change lu bari dugg na ci yu bari génn na ci alquran nag kenn mënu ci dara alquran nga dafa ñëw ngir ñu di ko réciter di ko dégg ndax arab yi xamuñu woon bind dégg nga oral la ñu xamoon ba tax alquran bi mu ñëwee dafay noo xam ne am na ci déggin yoo xam ne xóotaay boo xam ne ak yëg goo xam ne da ngay dégg ñu di ko jàng nga di ko déglu ci nga koy gën a mën a ci bu fekkente ne da nga koy liir am na ci mag ñi fi nekkoon xam ne seen waqaf ñaari waqaf la ñuy def bi nga xam ne ñoom dañ koy liir ak bi nga xam ne dañuy woon nit ñi di ko liir ñu di ko déglu moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan tari alquran jàng ku ko dégg rek ñëw tuub Jean-Jacques Rousseau wax na ne bari na kuy diir Muhammad te bu toogoon di jàng alquran doo def lu dul tuub xam nga loolu doy na waar Lamartine waaw Lamartine moom ñu wax moom tubaarkalla doy waar jullit ñi sax daanaka tax ci kii waaw dégg nga langue arabe ci boppam dafa mel ne suñu borom daf ko préparé pour exprimer les sentiments religieux da ngay fab texte boo xam ne dañ ko bind ci arabe muy texte diine nga traduire ko ki koy lire ci langue boobu nga ko traduire du ci yëg gi nga xam ne kii lire arabe bi yëg na ko xaw ma suñu borom ma ko préparé woon langue bi parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquran arabe lay doon wala alquran di ñëw barkeem moo may loolu langue bi yooyu ci am la kon alquran bi nga xamee ne day wàcc circonstances yu bari la wàcc li ma la waxoon ne oral léeg-léeg suñu boroom day nettali yonent bi mel na que boo toogoon ak sa xarit ngeen seq taal bi li tubaab bi wax au coin de l'âtre dégg nga ngeen di jaaru ngeen di waxtaan ni di deviser lentement noonu di ko nettali mbir yonent yi ak li xewoon ngir di ko dalal di defal xolam di ko bànneexal yi saa vers yi day ñëw di tëkku gëdd di nga di wane mbugal yi nekk ci kanam di xupp ñi nga xam ne ñooy def jëf yu ñaaw yi ak ñu sàggan ñi yi saa day ñëw di wax mbiri yawmal qiyaam yi saa day ñëw nga xam ne valeur littéraire u texte bi rek day kéemaan li nga xamee ne nag moom laa waxoon ci njëlbéen bi ne buy wàcc ni muy diise ci yonent mu di ko dékkoo boo seetee saa aay nga xam ne dafa wàcce màkk yi yu gàtt lay doon ndaxte yonent bi dana sonn lool bu aaya ji guddee bi nga xamee ne tàmm na ko tàmm ba nga xam ne dana war ci gëléem gi ay aaya di wàcc te nit ñi duñ ko yëg duñ xam aaya ngi wàcc mu déet nga gis aaya ji gudd wàcc te kenn du koy saaru aaya ji nga xam ne mooy traité affaire bor yi ci saaru bàqare ci wetu fin bi dafa gudd goo xam ne d'ailleurs bi nga xamee ne jógee na sax Madina jëm Makka te war xaswa gëléemam googu suratu tawbati daanaka lu ci gën a bari ci jamono boobu la wàcc te nit ñi yëguñu ko nga xam ne wóosi naag bi nga xamee ne buy wàcc bu waree ci kaw gëléem gi du ko attan bu gaawul yées rek tànk yi day dem waaw kon alquran dafay lu doy waar te nit ki la gën a set xol bis bu jàngee alquran rek découvrir ci lu mu mësul woon a xam ba ba muy jeex ba mu nuy dee waaw wax nañu ba rek ci jëkk Seydina Muhammad moom lañ nañu ko mënoon muñ la moom Seydina Muhammad muñam moom muñ doomu aadama àggu ci dana muñ xiif du lekk ba nga defee ne kii du doomu aadama daana toog nee ñu jamono yàgg kenn du taal ci këram lu muy jëfandikoo tàndarama ak ndoxum ñuul mosul nangoo boole ñaari boisson mukk lem jàppale ko comme boisson ndox comme boisson wala njar comme boisson nga boole ko du ko naan du boole mukk ñaari ñam li ñuy wax ndawal ak yooyu rendu ak yooyu moom ñaari ñam mosu ko boole mësul regg ci dundam regg ci dundam bu daan tëdd fu wow la daan tëdd benn bis Sayyidatuna Aïcha nga xam ne kii bi espèce jàlla waaye bi nga xam ne moom la daan sol daf koy lem benn lem rek tëdd ci benn bis Sayyidatuna Aïcha lem ko ñaar
bi mu dikkee dafa mer daal di koy dindi. ndeysaan dafa daan tëdd ci kii bu wow ba nga xam ne bu jógee day marqué ci yaram bi. di ko gis lu marqué yëpp ndax dégg nga ni mu mën a muñe noonu la gënoon a amee sago. la ko xam ne suñu borom daf ko bindee woon mu am sago. benn bis benn yaboot ñëw ne ko yéen waa kër Abdul Muttalib ñu mën a naax saayal bor ngeen yow da nga ma dul fay sama bor bi jàpp ci kii bi bañe ko gësam. Sidna Omar wa ci jaasi ne ko may ma ndigal ma rey ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy du ree mukk lu dul mooy. ne ko Omar man ak moom li nu aajowoo ci yow yëpp du lii nga bëgg a def. mu ne ko waaw lu ngeen aajowoo ci man mu ne moom na nga ko digal mu rafetu fayu wiin nga digal ma rafetu fayin. wala ba geesu yow bu ne ko yow sa bor bi ñëwagul war a gu ma la fay ëllëg la. gis nga boobu sago. noonu la amoon perspicacité bu jaaxal nit ñi sulhul Hudaybiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jekk bu yàgg mu gént xam nga ñoom bi ñu jógee Màkka ñëw Madina dañu tumuranke ndax miinuñu ko ba pare jaww ji dëppoowul ak seen message seen tempérament bi ñu am li ñu tàmm ak seen kii dañu waaw ñuy sibroog di feebar ay feebar ñu kenn xamul sallallahu alayhi wasallam bi mu géntee nag léegi dem Makka ba dem wër Kaaba ga ñu ko waxee saxaaba yi daal di jàpp ne léegi la sallallahu alayhi wasallam daal di waaj nii nga xamee ne waaj nañuy dem bay jóge Makka dina jaar par des chemins détournés waa Makka yëg leen arrêté leen dikk ne Muhammad du dugg mukk ci suñu dëkk bi malgré nous commencé di yónnee ay ndaw ci dem kan gàtte bi ñu yónnee Suhayl ibn Amr ñu dem ba di waxtaan di dialogue ba d'accord ci signé benn pacte ren bii na nga dellu ba dugg Makka bokk na ci bi nga xam ne ñu ngi tàmbali bind bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko bindal na lii mooy li nga xam ne mooy convention wu Suhayl ibn Amr ak Muhammad ibn Abdullah bi mu ne bismillahir rahmanir rahim si naa li yooyu doon bind mu ne ko man rahmanir rahim xaw ma boobu formule da ngay bind rek bismika allahumma daal di far daal di bind bismika allahumma mu ne ko bindal lii mooy Muhammad rasulullahi li mu d'accord rek mu ne ko déet bu ma nangu woon ne rasulullah yonente yàlla nga kon du ma xeex ak yow da ngay bind sa tur ak sa tur baay Muhammad ibn Abdullahi wax naa ne léegi da ngeen di dellu ren du ngeen dugg Makka bu demee ne ngeen di ñëw du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ju nekk ci mbaram daanu génn Makka ñetti fan wacc leen fii bu ba tey ngeen dem léegi ñi nga xam ne dañuy dawee ci nun di dikk ci yow di tuub ku ñëwati da nga koy dàq la bokk ci li ñu d'accord waaye nun ku xam ne kii dafa jógee ci yow ñëw ci nun dañ koy garder ñu d'accord bi nga xam ne daal terme yi doy waar daal benn li leen ci gën a njëkk a metti mooy duñu dugg Makka dañuy wàññi ko ñoom ñëpp dañu bouleversé jaaxle mu naqari leen metti Omar dikk na Abu Bakar waaw ma ne ndax du noonu ci dëgg kay ndax du ñuy ci caaxaan lañ nag kay lu tax nag ñu duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw mu ne ko seede naa ne kii yàllaa ko yónni mu ne ko man itam seede naa ne yàllaa ko yónni amul satisfaction mu dem ci yonent bi ne ko waaw est-ce que du ndax yow du noo ne ci dëgg ne ko waaw mu ne ko ndax du ñoom ñoo ne ci caaxaan kay lu tax nuy nangu ñi signanteeg ñoom dinu loo xam ne ëpp na ay nax maanaam daal dañoo suufeel daal yëkkati seen bopp mu ne ko Omar bu yàlla ak bu yonentam décidé dara amuloo droit wu opposé ci sidna Omar tiit bay lox ci yëpp di lox sotti ñaq wu sedd nee na boobu ba léegi fu ma toll damay gën a yokk samay julli samay sarax samay koor ngir suñu borom baal na loolu la ñu dal di arrêté jullit ñëpp amatul kenn ku xelam ne ci moom jaaxle nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne leen rey leen seeni hadiyu fa mu mel ne waxu ko mu répété mel ne waxu ko mu daal di rey moom ñu soog a gaaw